salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi fii ci Médinatoul Boulel di nga xamante ni mooy tooli Serigne Abdoul Aziz Al Amine yi ñu fekk fi tey Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñu ànd ak ñi nga xamante ni at yi yëpp ñun ñooy ànd ñëw fii ci tool yi di ñaan yàlla la Serigne Abdoul Aziz Al Amine waxoon ni képp ku ma fekk Boulel ma jàpp ni sa mbëggeel ci man dafa yokk noonu la gars yi def ngir barke Serigne Babacar Sy ñu ñëw ànd ak suñu baay ànd ak suñu yaay ànd ak président daayira Asidi Walo fa ànd ak gars yëpp ñu ñëw fi di ñaan yàlla ñax gun fu buddi yàlla na ko yàlla ful def ko ay xéewal bu déwénee bu ñuy ñëw yàlla nañu yàlla def ay milliardaire ci barke yonent bi nii nag lan tàmbalee woon daaw jeeg noonu lan tàmbalee rek incha allah bu déwénee yàlla dem suñu baay la ñu àndal filmel ma sam papa ñii ñoo àndal nag seen maam moo àndoon ak Seydi Hadj Malick di waa kër maam ma Gumba Amar ak waa kër maam Major Amar nii lañ koy ànde at mu jot ñu ngi ñaan yàlla ci barke yonent bi at mun fii ñëw bu déwénee kenn ku ci ne yàlla nga dawal sa Mercedes bu mag indi ko fi nekk millionnaire ci barke yonent bi ñu ànd ak sunu papa ànd ak sunu yaay ñoo ngi nii nag waaj a jëm ci tool yi na ngeen ñu suivre ñi ñëpp ci waaru incha allah acca ñu dem ci tool yi ñu def ziar wér. mais mon frère dama gis ngeen di liggéeyee nag yi pourquoi ngeen choisir nag yi bàyyi tracteur yi fas yi maanaam nay moom dañoo gën a am doole ba pare fii et puis ñoo fi gën a mën a deq si pour fas yi waaw ndax ñaar moom moo gën kenn waaw parce que dañoo ëpp doole wala waaw doole fas waaw dañoo ëpp doole fas yi waaw duñ benn ñaar ñoo man benn waaw ñaar ak benn bokkuñu waaw mën naa deq fii waaye fas moom daanaka nu manti mel tamit boo demee beneen heure yi ay midi yooyu da koy tekki pour noppal ko 3 heures nga soog a gontaat bu dee nag waaw bu dee nag moom bu la neex heure yi muy dem mën naa dox ndànk di lekk heure boo ko bëggee mën nañ xëy ba 6 heures 6 heures suba ba 6 heures ci ngoon nag mën na koy déq te du sonn nag moo ëpp condition fas bokkuñu mais lan moo tax ngeen di def dañ leen di fay wala tarbiya rek ngeen koy non pour tarbiya rek ñun ay taalibe lañ waaw fu sëñ bi soxlaa rek ñun dañoo war a dem quoi ndax ñun ay taalibe kese lañ waaw bu sëñ bi soxlaa rek ñun dañoo war a ñëw mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu jàmbaar yi fëkk tëdd yaa ngi nii taalibe Cheikh Hadj Malick taalibe sëñ Babacar Sy ñoo fi njëkk bu ñu ñëwee nii la ñuy liggéey gis ngeen ko dañuy xëy ba 6 heures ci ngoon duñu pare nañ dem seeti kan sëriñ yow ziar mais copain waaw noo gisee tool yi ren tool yi wax dëgg yàlla jaar na yoon de mais li ma jaaxal mooy dama gis jeunesse bi maanaam ñi ci ëpp ay xale lañ quoi ñoo yore liggéey bi moo yoon waaw moo yoon xale yi ñoo war a liggéey xale yi ñoo war a liggéey dañ leen di fay wala lu ngeen def non déedéet lan moo tax ngeen di liggéey kii sëñ bi moo ko waral quoi sëñ bi tax ñuy liggéey waaw mais est-ce que bu ngeen fi liggéeyee après liggéey bi di ngeen yëg ne am na yokkute gu ngeen yokk waaw dañ koy gis suñ jëm bopp ñun waaw dañ koy gis ñun est-ce que mbokk yi gis ngeen ko gars yi nee nañu bu ñu liggéeyee ba pare lu tegu ci tool bi dañuy gis ni liggéey bi ñu fi liggéey barke sëriñ bi barke sëriñ Hadj Malick barke sëriñ Babacar Sy barke sëriñ Abdoul Aziz Al ñoom dinañ ko gis sëñ bi maa ngi lay sant bu baax di la gërëm amiin amiin jërëjëf ponkal bi maa ngi lay ziar waaw dellu ziar mais ponkal bi la nga waar sant alhamdulilah mais damaa gis ni jeunesse bi damaa gis ni xale yi ñoo ci ëpp quoi pas-pas boobu fan la jógee xanaa si kii ñu koy waxee sax sëñ Moustapha Bal Amin mais li ma jaaxal da ngaa ñëw di liggéey mais jaaro bi nag pour lan la jaaro bi non jaaro bi non sëñ ko dara nag ko cee képp noonu waaw koy képp nii rek sa waay dina jaaro bi sànni de waaw dinaa sànni ko waaw mais actuellement nii ban heure ngeen di waaj ban heure 19 heures rek mais bu ngeen liggéeyee ba pare nii di ngeen xalaat ni après dina am lu ci topp quoi par exemple di ngeen gis yokkute ci seen biir waaw incha allah rabbi incha allah rabbi barke sëñ bi rek a tax ngeen di liggéey wallahi ma si maa ngi lay sant bu baax waaw fi la Fall